mu ne wa jumlatuha mboolem seen dégg nga mooy mulku mooy naasut bi ba tey ak malakut beeg ak jabarut beeg ak laahut bi yaa ngi dégg ñoom ñëpp nag nga fii haahuuti nga sànni ko ci haahuutul uliyati yaa ngi dégg mu ne ci haahuutu dégg nga bu koy boobu noonu fa huddimat indahu diyaarul xadaraati mu ne su boobaa dinañ màbb nag këru xadaraat yi yaa ngi dégg dootoo gis benn xadara parce que waxtu woo àggee ci haahuut mbooleem tëjaliyaat yi dooto ci gisati benn parce que nisabu tëjaliyaat yi mooy haahuut dégg nga ñoom ñëpp ñu ngi gongee ko ci haahuut dégg nga moo tax haahuut bu taxawee dootoo gis benn xadara dootoo gis benn tëjali dégg nga su boobaa lépp dafay mabbu dégg nga moo tax mu ne fa huddimat ñu mabbu indahu fa moom dégg nga diyaarul xadaraati maanaam këru xadaraat yi waxaadat ladayhi bihaarul kisrati dégg nga mu ngiis dégg nga fa moom mbooleem géeju bëri waay dégg nga dafay ñiis géeju bëri waaye dafay ñiis dootoo gis dégg nga lu bëri dégg nga waxaabat mu fàddu anhu ci moom awaalimil xaqaa'iqi dégg nga mooy aalamu xaqaa'iqi yaa ngi dégg te mooy xaqiqatu naasutiyatu dégg nga xaqiqatu malakut dégg nga te mooy qutbaaniya xaqiqatu wilayatu yaa ngi dégg te mooy ahmadiyatu xaqiqatu nubuwatu te mooy muhammadiyatu yaa ngi dégg yooyu yëpp nga gis xaqaa'iq yooyu noonu mu daal di mabbu dootoo gisati dégg nga mboolem awaalim yooyu nga xam ne mooy awaalimu xaqaa'iq yi dégg nga mu ne wa infiraadil aarif dégg nga ak wéetaayu aarif bi nuuril fardi su boobaa aarif bi nag dafay wéet ci wéetaayu kenn ki yaa ngi dégg fii lan fii bisaatil alifil fardaniya ci basanwu alif bi nga xamante ne mooy alifu fardaniya dégg nga mooy alif bi nga xamante ne dégg nga benn la dégg nga dara ñaarelul ko fu mu nekk te alif boobu nag moom mooy lan moom mooy dëgg-dëgg pi yàlla bi mu ne wa ida saama tafarrada dégg nga mu ne su fekkee ne woor nga su boobaa di nga wéetal dégg nga bi qul huwallahu ahad dégg nga taxaw ci maqaama qul huwallahu ahad dégg nga waxal dégg nga yàlla rek moom mooy kenn yaa ngi dégg yàlla moomu dégg nga fii indil na la fii dégg nga ñetti maqaama dégg nga qul waxal yow Muhammad dégg nga huwa moom yàlla bi yàlla nekkee ci huwiyatu nga xam ne benn tëjëli amut dégg nga mboolem tëjëliyaati far nañ mboolem xadaraati far nañ mboolem awaalimi far nañ xaqaayiq yëpp far na dégg nga ban moo taxaw dégg nga xaqiqatu haahuutiyatu moom moo taxaw dégg nga te xaqiqatu haahuutiyatu boobu noonu moom moo ëmb ahadiyatu boobu nga xam ne mooy sirrul wujudi dégg nga foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee foofu la bàyyi doon waxee ne barrazat xadaratu taaha qabla takwinil makaani wa lahu umrun tawilun qabla taqdiri zamani su boobaa na nga gis ne foofu dégg nga bi yonent bi nekkee ci alam boobu noonu waaye yàlla nam ma bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nammee rek foofu la xaqatu Muhammad commencé dégg nga foofu nag itam la yàlla commencé tudd Allahu dégg nga moo tax mu ne wa iza aftara su dogee yaa ngi dégg bëdët mu feeñ lahu ñeel ko al awaalimu dégg nga mboolem aalam yi dégg nga aalam yooyu nag mooy lan mooy aalam yi nga xamante ne romboon nga ko dégg nga te yooyu yëpp nga màbboon ko su boobaa nag dog nga dégg nga léegi dina la feeñal awaalim yi dinañ ñëwaat sa kanam yaa ngi dégg mooy ginnaaw bi nga fannaawoo mboolem li nga xamante ne moom moo fi nekkoon mosu fi jóge ko bi nga baqaawu itam li nga fi nekkoon rek moom moo fi nekkaat su fi nekkaanee nag wa zaharal mu feeñ la dehi ci yow yaa ngi dégg alxaqaayiq fa yow xaqaayiq yi su boobaa xaqaayiq yi daal di feeñ wala xadaraat ak xadaraat yi nga faroon yëpp daal di feeñ waaye ci lan lay feeñee billahi samad dégg nga ci allahu samad dégg nga foofu lay feeña allahu samad nag mooy ndekkee mbooleem li fi nekk dégg nga ak lu mu mën a nekk rek dégg nga yàlla rek moom mooy jubluwaayam dégg nga loolu la alxuraan di wax ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi rabbihi amul lenn lu fi nekk lu dul mu ngi sàbbaal dégg nga ngir sant boromam kon nga gis ne ñooñu ñu ngi taxawee ci allahu samad dégg nga yàlla mooy jubluwaay zahiriyan soo bëggee comprendre loolu mooy xoolal kaaba ga ca makka tey bu waxtu julli jotee da ngay fekk waa Sénégal ñu ngi jublu penku da nga fekk ñi nekk penku makka ñu ngi jublu makka dégg nga da nga fekk ñi féete ndeyjoor makka ñu ngi jublu ca kaaba ga ñi féete càmmoñ makka ñu ngi jublu itam kaaba gi nga mujj nga gis sa kaaba gi moo taxawee li ñu tuddee samdaanatul kubra ndax mboolem aalam bi àddina bi yëpp moom lañ jublu loolu mooy allahu samad kon kaaba gi mooy allahu bi nga xam ne samadu moom la ñëpp jublu amul kenn kuy wëndeelu feneen fu dul ne dégg nga ci kaaba gi nga jublu dégg nga loolu mooy walillahi mashriq wal maghribu fa aynama tuwallu fa sama wajhu la mooy allahu samad
Ceerno radiyallahu anhu mu ne suumu waay woor leen yaa ahlal wisaali ay yéen aji jokku yi wala yéen ñooñu jokku yi wal qurbi ak jege ngir yëti yi ngir gis dégg nga wahdatullahi maanaa ca wéetaay ak yàlla gi wala kenn ak yàlla gi taala mu koy mi wa istigraqil awalimi ak labak dégg nga mboolem awalimi wa xaqaiqi ak xaqaiqi dégg nga wal xadraati ak xadraat yi fi bahril wahdatil huwiyati dégg nga ci géeju waxda kenn ak huwiyatu yàlla gi huwiyatu mooy dégg nga mi nga xam ne moom nekkoon te kenn xamul ko yaa ngi dégg waaye fii uluhiyatil muhaddati dégg nga ci uluhiyatu bi nga xamante ne uluhiyatul mahdati dégg nga ci uluhiyaak mbell gi wa afturu dégg nga na ngeen dog isa ma talaat su fenkee nujumul awalimi maanaam biddiwu awalim yooyu noonu dégg nga na ngeen dog ginnaaw fenk na dégg nga biddiwu awalim yooyu noonu fan fii layli zuhuri dégg nga ci lëndëm wala ci guddi dégg nga feeñ ci guddi feeñ min samail wahdati ci géeju wahdatu dégg nga fii xadaratu rububiya dégg nga ci xadraay rububiyatu yàlla al musharika bi nga xamante ne mu ngi diisoo li ajlil asmaai wa sifaati wala mu ngi nekk dégg nga ak ngir tur yi feeñ waayu tur yi dégg nga ak melo yi su boobaa nag wa kullu dégg nga lekk leen washrabu naan leen min al ulumi dégg nga ci xam-xam dégg nga wal maarif yi ak maarif yi hatta yatabayyana bam leer leen lakkum ñeel leen dégg nga al xaytul abyad maanaam rëdd wu weex wi fii nuuril wahdati ci leeru dégg nga wéetaay yàlla bi minal xaytil aswadi dégg nga te mu tukkee ci dégg nga rëdd bu ñuul boobu noonu fi layli zuhuri ci guddeeg feeñ waa yooyu minal fajri ci fajar xam nga fii alquran dafay wax ne dégg nga na ngeen lekk leen naan leen ba hatta yatabayyana lahum xaytul abyadi minal xaytil aswadi bam leer leen dégg nga rëddu dégg nga bu weex bi bu jóge ko ci rëdd bu ñuul bi dégg nga foofu nag la guddi di tàggatoo ak bëccëg dégg nga foofu nga gis ne fajar foofu lay fenkee dégg nga weexaayu fajar bi buy génn ci biir guddi loolu la ñu Mawlaay Ceerno Assane bëgg a jàngal fii su boobaa nag weexaay boobu nga xam ne mu ngi génnee ci guddi yaa ngi dégg duy dellu dégg nga ci bëccëg dégg nga te mooy bëccëg mooy xaqatan bëccëg waaye bëccëg buy génnee ci biir guddi su boobaa guddi la waaye ban guddi kiiraay parce que bi tëjëliyaat yi feeñee foofu la kiiraay amee te kiiraay moom mooy dëgg-dëgg guddi ci aarifuna billahi dégg nga moo tax mu ne fii layli zuhuri ci gudd ak feeñ waaye minal fajari tukkee ci fajar alladi dégg nga bi nga xam ne dégg nga huwa diyaul wahdati mooy leer ak dégg nga waxda mooy wéetal yàlla summa atimmu mu ne su boobaa na ngeen matal asiyaamu koor gi ila layli dégg nga jëm guddi dégg nga ay afnu mu ne lim ci na moom mooy fannaaw leen fillaahi ci yàlla bi atamil fanna yaa ngi dégg ci fannaaw bi gën a mat ci fannaaw yi fil wahdati dégg nga ci wahdatil wujudi kunu ngeen nekk iza tala al fajri dégg nga su fekkee ne fajar fenk na al wahdati dégg nga mooy fajarul wahdati su fenkee dégg nga mina samaa'il qulubikum ci seen asamaanu xol yi dégg nga fii atamil fanna yi ci fannaaw bi gën a mat ci fannaaw yi wal jam'i ak dajale bi wal qabdi ak qabdu bi dégg nga wa sukuri ak mandate bi wal jalaali ak jalaal bi summa atimmu su boobaa mu ne na ngeen mottali asiyaamu koor gi ila layli zuhuri dégg nga ci guddeeg feeñ dégg nga kullu dégg nga mu ne lekk leen washrabu naan leen min al ulumi dégg nga ci xam-xam yi wal maarif yi ak xam-xam yi ba tey lay firi yaa ngi dégg fil bisaati wal farqi wa sahwi wal baqaai wal jamaali wa hada huwa samul muqarrabin zawul wusuli wal maarifati wa tahqiqi wa tamkini Mawlaay Ceerno Assane Deme radiyallahu anhu mu ne soo demee ba nga fannaaw bu mat yaa ngi dégg mu ne nga dajale ba tey mooy fannaaw rek xabdu bi mooy nga dajale ba tey mooy fannaaw bi rek nga mandi dégg nga mooy fannaaw bi rek nga nekk ci jalaal ba tey mooy fannaaw bi rek mu ne su boobaa na ngeen mottali koor gi
yaa ngi dégg jëm ci guddi feeñuwaay su boobaa guddi feeñuwaay boobu su amee mooy su tajalli yi feeñee mu ne kullu lekk leen ci lan ngeen di lekk dégg nga na ngeen di lekk washrabu na ngeen naan itam dégg nga mu ne kullu lekk leen dégg nga washrabu te na ngeen naan dégg nga minal ulumi ci xam-xamu wal maarifi ak maarif yi dégg nga ginnaaw boo demee ba ginnaaw bi nga fannaawoo dégg nga léegi nag baqaawu ñëw na baqaawu bi mooy zuhuru asmaullahi wa sifaati yi dégg nga feeñuwaayu melo yàlla yi ak turu yàlla yi waxtu woo demee ba gis feeñuwaayu turu yàlla yi ak melo yàlla yi yaa ngi dégg su boobaa na nga lekk dégg nga te na nga naan itam ci lan ci xam-xamu dégg nga ak maarif yi ci xam-xam yi ak maarif yi xam-xamu lan xam-xamu turu yàlla yi dégg nga ak xam-xamu melo yàlla yi yaa ngi dégg ci dégg nga bastu ak farku yaa ngi dégg ci lu ñu tàllal ak ci lu ñu tas yaa ngi dégg wa saxwu ak mandité bu wureeku su boobaa foofu mboolem tëjiliyaati feeñ nañ yaa ngi nekk ak yeneen a ngi nekk dégg nga garab gaa ngi nekk nit ki ngi nekk dégg nga mbaam maa ngi nekk asamaan a ngi nekk suuf a ngi nekk lépp a ngi nekk waaye su boobaa loolu yëpp taxaw sa kanam dégg nga bu ko gis dégg nga lan nga war a gis mooy xaqiqatan melo yàlla yi ak turu yàlla yi moom mooy li feeñ ci dëgg-dëgg yooyu awaalim su boobaa dégg nga sa baqaaw bi mooy jamaal bi mu ne su boobaa loolu nag mooy kooru muqarrabina yi kooru ñi nga xamante ne dañoo jege yàlla yaa ngi dégg zawil wusuli borom àgg yi ñi nga xamante ne àgg nañ dëgg-dëgg ci pay yàlla bi wal maarifa borom ñi nga xamante ne dañoo àgg itam ci maarifa yàlla yi dégg nga wa tahqiq ñu nekk itam ñi nga xamante ne dañoo dëggal dégg nga maqaama yàlla bi dégg nga xool ne Mawlaa Ceerno Sande waxoon na ne dégg nga ana axirul muhaqqiqina dégg nga laa yuhibbuni illa saidun min annaasi man maay waliyu bu mujj ci muhaqqiqina yi dégg nga kenn du ma bëgg lu dul koo xam ne da ngaa texe ñooñu nag mooy wali ñi nga xamante ne dégg nga da xaqaqu dégg nga dëggal nañ dégg nga xam-xamu yàlla bi dëggal nañ dégg nga maarifu yàlla yi yaa ngi dégg wa tamkiini ñu dem ba yéeg ci maqaamaay tamkiin ñu nekk ñu dal ñoo xamante ne dara mënu leen xoqatal wallahi asamaan bi bu doon xotteeku suuf si itam di toj dégg nga su boobaa ñoom duñ bouger benn yoon duñ gestu duñ yëngatu ndax yéeg gi nga xamante ne yéeg nañ ko ci maqaamaay tamkiin su boobaa nag radiyallahu anhu mu ne wa fi hada sawmu mu ne ci koor boobu li haula rijal ci yooyu le góor fal ashharu kulluha indahum ramadanun mu ne góor ñooñu nag ñi nga xam ne ñu ngi woor ci boobu koor mu ne na nga xam ne ñoom seen weer yëpp yaa ngi dégg wala weer yëpp dégg nga weeru koor la ci ñoom weer yëpp weeru koor la ci ñoom mosu ñoo dañ di woor bokkuñ ñi nga xamante ne dañu woor momentanément ci jamono déedéet ñoom daay man ñu ngi woor yaa ngi dégg continuer ci seen koor gi su ko defee ñu bàyyi ba benn yoon ñu continuer darsu bi incha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqqa qadri wa miqdaril azim